jërë ngeen jëf mbokk yi di tàmm di topp seen site mourides.info ni ñu leen ko tamale saa su nekk ci seen émission face à mourides.info tey ñu doxantu ba fii ci Touba Alieu fekk si fii le président Amadou Touba Niane bi nga xam ne moo di nekk la tête de liste nationale bu coalition wax jëf kon rek duñ def lu dul jox ko kàddu gi mu yow mbokki Mourides info yi koy seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di leen ziara di leen bége comme ni mu ko waxee nag maay président wu parti bi ñuy wax mouvement politique et citoyen wax jëf nga xam ne parti bu bees la amagul sax 1 an dugg ci ay élection muy nag loo xam ne mën nañ wax ni daanaka lu am solo la waaye lu xaw a raar la ci réew mi juddu ci benn at ci at moomu nga légaliser wu wëlbateku ay élection am ci nga participer ci ñu nangul la sa dossier ba noppi nag nga nekk di doxal loolu nag jàpp nañ ni ci langue politique yi lu xaw a raar la ndéem sax am na élection yi nag parti bi ñuy wax garab ADS moo ñu investir ndax waxtu boobu ñuy investir boobu daa fekk suñu récépissé jotaguñ ko woon waaye fii ñuy wax ak yéen nag moom wax jëf parti la boo xam ne dafa am récépissé am légalement constitué loolu nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax kon noo ngi nuyu téléspectateurs yi di nuyu waa Touba donc ndéem fii la domicilié wu dafa jaadu ñu nuyu waa gox bi yëpp di nuyu aussi itam waa Mourides info yi di leen jaajëfal ci invitation bi ñuy defal nga xam ne honneur la ci ñun ñu sotal fi ay kàddu lépp rek pour intérêt wu waa gox bi intérêt wu waa Touba parce que nag Touba comme ni ko sëñ Blad Mbacke doon waxee dañoo mel ni nu mel ak moom dañoo mel ni gare ak fale bu gare ga yàqu yàqaale fale ja bu fale ji yàqu yàqaale gare ga kon nag lu koy defar mooy sunu defaru lu koy yàq dañu yàqaale wal hiyaasu billaahi loolu Cheikh Blad Mbacke noonu la ko misaale woon ci ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba Touba sax gën naa yaatu nii ndax dafa doon wax ni Touba mooy dëkk bi ak li ci aju waa Touba mooy ñu yaakaar sëñ Touba ak fu ñu mën a ne kon nag loolu moo doon kàddu nuyoo gi. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu foofu rek la ñuy tegee di suñu baaraam mën a xuus dugg ci waxtaan wi mbokk yi xam ne dañuy déggandeem président Amadou Touba Niane ànd na loo mën a teg ci seen loxo. li ma mën a teg ci seen loxo daal weesuwul ab dongo boo xam ne lu mu mën di am taalibe ko gënal sëñ Mbay Jaxate dafay faral wax di wax ni àddina jiikat boo ko amoon nit bu ko yebew nit jaamoo ko yàlla dal ne te bu ko daagoo mukk ko doyloo rekk a kën yiiroo bay fàtte yàlla tan ne doonte da ngay buur ba yili fii buur kon gis nga dis mbuur su ndaw fa yàlla doonte da ngay seex ba sàkk ay seex kon it nga di seex su ndaw fa yàlla ne ku la joxuk rëy lu am amuk rëy mu ëpp lak rëy kenn du yàlla jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa di yàlla daal ne nag waaye nag bul dégg yàlla bay wut yàlla bàyyi waaye yàlla kon mooy nga yàlla ku mar ji sub teen tëb ni dafay naan te yor loxoy neen moo réere yàlla kon àddina ci boppam li fi ëpp solo mooy loolee mooy ak taalibe feneen da nga koy dégg mu naan la fabal sa ñam joxe te xiif te bàyyi sab lal tëdd suuf simmi sa dàll dox fi suuf ndagam da ngay wooteeg tasawuf loolu ba tey dimension la boo xam ne nit ki ndekete lu ko taalibe mayul lu ko ak taalibe mayul rek leneen du ko may en fait le charme
charme bi nekk ci intellectuel bu jàng ba yenn ci dimension yi charme bi dëgg man ci taalibe laa ko retrouvé maanaam boo fekkante ne fu noonu looloo da nga ko jeexal fànni xam-xam yëpp da nga koo jeexal waaye bu ñu lay gis ci sa jëmm ak sa doxalin lépp di misaaluk taalibe loolee moom mooy li nga xam ne mooy neexit wi gën a neex ci àddina ci nit koo xam ne yàlla jagleel na la loolu man dara rawante fee samay bët lu ak taalibe jërëjëf dara jërëjëf nga dikkal ñu ci sa parcours académique et professionnel. sama parcours académique c'est un parcours boo xam ne man d'abord ndax sa kanam xam naa ne ñi koy jàkkaarloo tey ci Mourides Info dañ la xàmmee ci at yi ci ginnaaw ci CRD Magal Touba. waaw dëgg la loolu ñu CRD Magal Touba j'étais le chef du service régional du commerce de Diourbel pendant 5 ans et demi maanaam li ñuy wax contrôle économique ci région de Diourbel jiite naa ko lu tolloog 5 ans et demi daan wax ci CRD yi yàlla dogal na it bu ma daan wax ci CRD yi dafa daan retenir attention ñi fa daan nekk ñëpp am na ci CRD boo xam ne bi ma waxee ba jeexal nañ 3 minutes ci salle bi ku ne di wax boobee la sëñ Bass Porokhane wax sëñ Abdou Khadre sëñ Bass Abdou Khadre ne ko kii kan la mu ne ko kii mooy commissaire u commerce bi waaye ci ñun la bokk wax jooju mu dox ba tàbbi ci samay nopp parcours bi man je suis commissaire aux enquêtes économiques moom laa commissaire aux enquêtes économiques nag ñu ngi ko formé école nationale d'administration bu njëkkaan ENAM lañ doon wax léegi ENA la ñuy wax ENA nag ñu ngi fay formé inspecteur des impôts et domaines mooy Sonko ak Diomaye loolu lañ doon ñun commissaire aux enquêtes économiques yi formé fa inspecteur du trésor yi inspecteur du travail et de la sécurité sociale administrateur civil yi conseiller des affaires étrangères nga xam ne ñoom la ñuy wax ay diplomates ñii la ENA di formé donc man maa ngi doon waa promotion 2007 2009 ñoo topp ci promotion ñoom Diomaye nga xam ne ñoom 2005 2007 lañ donc mais lu jiitu ENA def naa école normale supérieure ndax man maa ngi njëkk a am maîtrise u anglais anglais laa njëkk a am ci maîtrise donc jóge ci Cheikh Anta Diop université am aussi DEA mooy diplôme d'études approfondies ci Cheikh Anta Diop université ba tey spécialisé woon ci littérature sud-africaine nga xam ne boo ko xoolee même son mémoire de maîtrise maa ngi ko bindoon ci l'Afrique du Sud ak ci wàllu apartheid ci jamono yooyu ouvrage bi ñuy wax Alex Laguma in the fog of the seasoned sand ak the stone country nga xam ne ci jamonoy apartheid prison yi ni mu meloon ak liñ doon jànkonteel ak tout ça sama mémoire ci la woon ma dem DEA aussi bindaat beneen mémoire sur la marginalisation des non-blancs boobu ba tey c'est le même auteur mais damaa jël Time of the Butcher Bird ak And the Tree Fall Code yeneen roman la woon ma jóge foofu nag dem école normale dem defi école normale fa la ñuy formé fa la ñuy tàggatee ñi war a jàngale ji ci lycée yi ak ci CM yi waaw ñu tàggat ma ngir ma war a jàngale ci lycée yi ma def fa ñaari at ba am sama diplôme ñu affecté ma lycée Waoundé Ndiaye de Bakel waaye jotumaa dem ndax ci diggante bi dama admis ENA bi ma admis ENA donc école normale may préciser ni donc am naa le CAES de l'école normale supérieure muy le certificat d'aptitude à l'enseignement secondaire bi ma admis ENA nag ma def fa ñaari at ma génn comme commissaire aux enquêtes économiques mu nga xam ne ñun administration du commerce mooy suñu administration de prédilection maanaam bu ñu génnee waa impôt dañuy dem impôt waa commerce dem commerce ne neel contrôle économique rek waaw waaye
xam nga nit koo xam ne dafa am trajectoire littéraire jàngoon anglais ñëw ci foo xam ne ba mu génnee affaire économie la kon day mel ni il faut mu mot li njàngam ci leneen moo tax bi ma amee benn master boo xam ne Corée du Sud la ñu ne dafa jëm ci international trade and business nga xam ne làkk bi anglais la ma permettre ma dem mooy làkk bi anglais dañ ne ku kàllaama gi la yóbbu mooy kàllaama gi moo la yóbbu waaw langue bi état moo ma yóbbu sax Sénégal bu ma jàngi ji waaye dañ ne faaw nga digg anglais loolee nag booba man ci ministère bi man képp maa déposé woon ñu nangul ma ko amutoon keneen parce que man maa fa amoon profil boobu ca laa dem Corée du Sud donc def fa commerce international et affaires nga xam ne c'était pour prendre en charge aspect wu économie ci sama cursus waaw donc ba ma dellu siwaatee doyalu ma dama mujj biñ ma affecté Diourbel fii dinaa ci ñëw ma demaat inscrire en deuxième année de droit à l'université de Bambey à l'université Alioune Diop de Bambey dem inscrire deuxième année de droit ba yegg master 2 soutenir ko en droit des affaires et fiscalité donc boo ko xoolee ci wàllu parcours yaakaar naa ni boo ma doon présenté di nga ne kii c'est un linguiste c'est un économiste c'est un juriste loolu mooy parcours bi waaw lu tax nag loolu lépp boo ko xoolee mu mel ni maîtrise DEA KS école normale supérieure brevet wu ENA bi master Corée du Sud master fii nii en droit des affaires et fiscalité fa ma jóge ak fa ma teer si dara waralu ko lu dul Sëñ Tuubaa ci boppam mbindam mi muy wax naan yaa machara shubaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëfe ci jëf mooy ne balaa ngeen di jëf na ngeen am laytaay woo xam ne xam-xam lay doon xam-xam nag boo ko xoolee sax bu weesoo lii ma wax nii nga xam ne bokk na ci objectif xam-xam daanaka ragal gàcce dama ko ciy dugal waaw am na yeneen ñeent yoo xam ne moo ko limal boppam ne xam-xam des koy jàng ngir génn ci réer xuruju min dalalin des koy jàng ngir nafu xalqi sil jalaal yi maanaam jariñ mbindeef yi des jàng xam-xam aussi ngir dund ci xam-xam nga xam ne yow loo def lu ne rek dañuy xam ni lii tax nga def ko ndax fii la sax masala bi lii la kon muy ñeenteel bi mooy dundal xam-xam nag moom la professeur yi di def moom la ñuy bind livre def ñiy jàngale majalis moom la ñuy def kon ñeenti objectif yi dees koy doyee xam-xam loolu Sëñ Tuubaa wax ba noppi nag nga teg ca nag lee nga xam ne daanaka moo gën a mooy bés ñëw ñu laaj la te mënoo tontu Sëñ Saaliw daan wax naan àddina dafa am ku ko mos a dafa am xisa bu ñu mos a nettali ci diggam ak Sëñ Abdu Lahat nga xam ne pour gàttal rek dafa waxoon Sëñ Abdu Lahat ne ko damaa xam ne àddina loo ko dencal rek dina la ko laaj te boobu mbirum xam-xam la woon bi ñu gisee sa parcours académique ak professionnel dañuy xaw a amuk jaaxle ci lan moo la tënk wala lan moo la motiver lan moo la pousse ba tey nga dugg ci langue politique waaw lii ma la wax sax c'est le parcours académique professionnel bi wax naa la ni la nekk naa Diourbel jaar naa direction commerce intérieur nekk naa chef de service su Koungheul nekk naa chef de service su Pikine ba tey jii muy Dakar ci wàllu commerce lan moo ma dugal ci politique question bu am solo la ndax ñi ma xam parcours professionnel bi nag dañuy faral di fàtte nag ni tey jii man kuréel xasaayid laa gën a mën foofu dinañ ci ñëw parce que bi ma fi ñëwee gis naa baax na yëngatu boo xam ne dama koy jeexantalee ba tey lan moo dugal ci politique wabtaxi fi ma ateeka allahu daara laaxirata la yàlla wax
ne wala tansa nasibaka mina dunya loo am na nga ci sàkku sa kërug àllaaxira Sëñ Blaat ko firee noonu ne waaye nag bul fàtte sa cër ci àddina bul fàtte sa cër ci àddina Yonent sallallahu alayhi wasallam mosta fàtte cëram ci àddina politique kay naka jekk rek moo fi mos a ne politique nekk na ci kër yi ñi nga xam ne tey jii dañoo yilif seen njaboot ni ñu organiser seen kër loolu politique la ñi nga xam ne dañoo yilif ñeneen ci biti ay moo xam entreprise ay société moo xam service politique a tax ni ñuy jëflantee nii ba ci ñun ñii ci wàllu diplomatie lépp politique la xanaa kay dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne dañoo jékki-jékki spécialisé wu mu mel ni ñoom dañ ne ñoom ñoo ko tudd moomale ko seen bopp moomale ko seen bopp mu mel ni foo nga ut récépissé ut kayit buy màndargal ni yow ca nga bokk pour ñu classer la fa su ko defee nag yow ngay xëccu di wax ba ñëpp mujj bàyyee la ko waaye politique moom mosu fee jóg ndax képp koo xam ne kii rek da nga mettre à disposition fexe ba nit ñi nga leen di jariñ di leen liggéeyal di lijjanti seeni soxla di taxaw ci seeni bëgg-bëgg kookee yow yaa ngi ci politique nga bëgg ko nga bañ ko Aristote mi nga xam ne en Occident muy ci pays européens yi moom la ñuy wax ni moo théoriser démocratie dëgg-dëgg dañu démocratie day niteel nit daf koy permettre moom mu mën a wax li mu bëgg te ni mu koy waxee dafay mujj niteel ko kon ma jàpp ni luy niteel nit daanaka boo ko seetloo mooy luy delloo nit ki àqam moom démocratie boobu ni ñu koy mën a misaalee li ñu naan justice sociale moo ko tax a jóg kenn ku ci ne cër wa nga yeeyoo ñu jox la ko ñii dañ koy woowee équité moo ne ñoom de Sëñ Tuubaa li mu leen rawee dafa bari trop ndax biir justice sociale ci la ñuy sàmmee àq ak yelleefu nit ñi ci la ñuy fexee ba kenn ku ci ne la nga bëgg a wax nga wax ko nga libre ñu respecté say droit waaye Sëñ Tuubaa bi mu naan waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa mbindeef la wax mbindeef bu ci ne seetal ci moom àq yàlla mi ko bind waxul nit rek yem ci nit a ngi ci melentaan a ngi ci keneen a ngi ci leneen a ngi ci mbindeef la wax lu yàlla bind suuf sax ci mbindeef la xoolal mu lim leen rawee ci wàllu gis-gis ñi nga xam ne dañ ne droit de l'hommiste homme nit moom jël na doomu aadama ma nga fa nga xam ni sëñ Saliou yërmande ji ma amoon ci lépp luy dund boo ko xoolee ki nga xam li ma la day dugg foofu meleen daan sax du ko rey donc moo ne loolee pour lan mooy tere ñu décomplexer suñu relation ak sëriñ bi ba loolee ñu di ko nangu ñu koy citer di ko wax nit ñi xam ni suñ koy wax nit ñi dana tax ba ñiy yor fas yi ak ñiy yor mbaam yi te bari fii ci dëkk bi ak feneen ñuy sàmmaale loolu di xam ni suñu sëriñ de moom lii la ñu digal. kon nag démocratie boobu mu ngi fii naka jekk lan moo tax ma dugg ci politique nag mooy xool naa landerneau politique bi langue politique bi xool sama bopp gis ni ñi ci nekk ñëpp wax dëgg yàlla yóbbuluñ ma lu bari du ma ne yóbbuluñ ma dara nag waaye dama naan yóbbuluñ ma lu bari gis ni wax dëgg ñi ko yor ci jamono jii noo bokk fuñ génnee ba ma ko gisee ba noppi ma xamaat ci man sama bopp yeneen xeetu parcours boo xam ne wax dëgg xaj na plus la ci man loolee lépp bu ma ko boolee nag ma jàpp ni
waratul ci man yellatul ci man ma toll ci niveau bi ma toll ma téye samay loxo ndax soo ko téyee itam leen la koy am fa nga ne mooy dañ lay yilif rek waaye doo yilifee ku nekk nag dana la ñëw yilif masalan ministre sa ministre ku ne dana doon sa ministre te dara nga ci dul man te bu ñëwee it lu mu bëgg rek lay def waaye bu fekkente ne nag da ngaa yor luy tax ba yow ci sa bopp yow ministre bu ñu fiy indi sa secteur yaa koy gën a xam yaa koy gën a mën. foofu sax la ñuy tàbbee ci mot bi nga utiliser mooy contrat niñ contracté ñaari baat ba mu joxe wax jëf dafa mel ne que ne day retracé waat ci li nga jot a expliqué nii. waaw ba ma fas yéene dugg ci politique dafa am loo xam ne mbiru suñu borom la ndax baat bi ma ci duggee créé ko parti mu tudd mouvement politique et citoyen wax jëf baat boobu doomu aadama sawuma ko toog naa rek baat bi dikkal ma ne naa créé parti boo xam ne wax jëf la tudd ndax damaa jàpp ni ci biir langue politique yi 1960 ba léegi lu ne gisees na ko fi lu ne déggees na ko fi waaye toujours boo dee natt wax yi ak jëf yi dafa néew par rapport ak wax yi waxuñ nag ni jëf amul parce que il faut pas qu'on soit nihiliste maanaam waruñ doon ñoo xam ne dañu naan nun daal dara amu su fee am dara xewu fi woon déedéet dara am na fi te ñu ko amal respecté nañu leen waaye nun xam nañu ni bu fekkente ne ay milliards dige la xaj na ay milliers lañ ci jëfee loolu nag day mel ni montagne woo xam ne ni mu toll ak nag benn dànk loo xam ne dànk lañ koy misaale ni montagne toll dànk bi toll noonu la diggé yi toll par rapport ak lañ jëfee loolu tam ñu jàpp ne diggé te doo ko def tas yaakaar la diggé te doo ko def wor la te tas yaakaar wax dëgg yàlla dafa metti alquran moo wax li ma taquluuna maa laa tafaluuna lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def yàlla it ci boppam di natt boppam moom ci kàddu gu mu joxe ba yegg ci naan wa man awfaa bi ahdihi minallaahi ana ko gën a mën a sàmm kàddoom yàlla kon yàlla dafa fonk kàddu kon yàlla su fonkee kàddu mooy bëgg na ñun suñ société parce que ñun état de nature moo fi amoon boo xam ne bii mel na ni ab àll la woon suuf si kenn moomu ko fruit yeeg yëpp ñëpp ko moomandoo ñu dem niñ koy xaw a misaalee ñu ne dañuy def un contrat social mooy dañoo bëgg ñun dundandoo ci société ñu ne nag kon dund go foo mu amay régal il faut ñu xam ni kon sa liberté fa mu yem la sama bos tàmbalee kon ñun ñoo décider dund en société mais bu ñu décider dund en société ci kaw contrat la ci kaw ay règle la donc mënoo nekk ci ay règle ba noppi bëgg koo yow ci sa wàllu bopp nga bëgg koo faxas kon règle yooyu bokk na ci nag la nga contracté ak nit ki nga respecté ko or ñun politiciens yi ci landerneau politique bi ci langue politique yi depuis 1960 ba léegi seen contrat bi ñuy signé ak peuple bi duñu ko respecté ndax dañ ciy dugal lu ñuy wax dol maanaam ay disposition yoo xam ne pour nax leen la tudd loolu bu doon ci contrat d'affaires ni day nulal contrat bi. jërëjëf suñu technicien mi ngi ñuy signalé ci li ñu cëraloon ci waxtu li ci des bëreetut kon dañuy yokk jéego rek pour mën a dugg ci waxtaane ñu gis na que ne ñu ngi dëgmal élection législative le 17 novembre muy 15e législature waaye gis nañ ne que ak dernier recensement yi ANDS def département bu Mbacké am na taxawaay bu am solo bu am ci biir Sénégal te bu ñu tudd département bu Mbacké Touba moo tax yéen ñi yàlla def ci biir 41 listes yi am nekk ngeen si juróom-benn ñoo xam ne que ni ci Touba ngeen cosaanoo ndax jotut ngeen bu defu lël toog waxtaan pour Touba mën a jot lim yellool. waaw xam naa ni lii ma gis nii tegtal bu am solo la ci intérêt bi waa Touba commencé am ci politique te message bu fort la aussi boo xam ne waa Touba ñu ngi koy lancé waa réew mi
loolu nag dama xamut lu fi jaar lépp waaye mel na ni buñ koy seet dëkk bi lim soxla dafa bari dëkk bi boo fiy dox te nga dëkk fi yàgg fi xam fi di nga gis ni li ci dolli ko bari wut te kii n'avance pas recule tey dëkk yu mel ni ay njaaxiraat kunun Tivaouane Peulh yàgguñu quartier yooyu yàgguñu lool waaye boo fa demee da nga fa fekk ci wàllu infrastructure ak électrification loo xam ne day mel ni Touba dañ ko bàyyee rek ak waa Touba loolu nag dëgg la nag ñun ñoom moom fii waaye nag fi mu toll nii ñëppay fay impôt ndax kenn mënatul rëcc ñëppay fay patente ñëppay fay leneen kon mel na ni li jaadu aussi tam mooy Touba ñu dugal ci ñëpp dugal ci ñu jox ko wàccuwaayam bu dul cër bi mu doon sax ci àddina nga xam ni ci mbindum sëriñ bi baat bi sar na ci nga xam ne à l'extérieur Touba ñëpp a ko xam dimension internationale bi mu am doon capitalu Mouridiya waaye doon barab boo xam ne ñi fiy ñëw di jóge bitim réew bu ñuy dellu dañuy delloowaale image yu Sénégal du ñu yem ci image yu Touba rek Touba tey waroon naa am benn marché international boo xam ne fi sous-région bi ak yeneen dëkk yëpp bu ñu ñëwee fii màggal marché bi dafay am standard yoo xam ne da ngay mën a bu doon camion la dana dugg gaare foo xam ne du yàq dara ci yoon yi oto yu dugg mu ultra moderne boo xam ne ki fiy ñëw di jënd yi muy jënd ak di ko visiter buy delluwaat ci réew moom dëkk day exporter image bi ne Sénégal daal vraiment foofu Touba daal et cetera na mu mel rafetlu ko donc loolu tax na ba comme ñun yàlla dogal na boo génnee Touba di dem bitim réew da nga naan Touba waaye ci dëkk ba ñuy wax Sénégal la nekk kon Sénégal moo war a fexe ba Touba itam lu mu ko ameel ci àq ak waa doomu Touba mu taxaw ci ni mu ci war a taxawee ndax loolu moom mooy li nga xam ne mooy sagal Sénégal kon buñ ko def rek capital boo xam ne dafay mel ni murit yi ñoo ko moom wala déedéet dañ ko def rek loo xam ne Sénégal ci boppam la war a soxal ndax tourisme religieux attractivité bi mu am mu war a jóge fii war a dem fu gën a sori te neex naa dimbali ndax dëkk boo xam ne li fi ëpp xalifa yee ko fi def xalifa yi ñoo ànd ak dongo yi def ko fi kon keneen ku fi liggéeyaat muy masalan état kooku li nga fiy def boo joxee rek cër bi nga war a joxe mu fees ko dell rek kon dana dëkk bi dana gën a sori kon dëkk bi dafa am ay soxla yooyu nag bokk na ci yi tax itam ñu dugg ci politique fii ajjuma ju jot ñun fii la ñuy fanaan si muy guddi 98% ci ajjuma yi fii la ñuy fanaan si nekk fi ba lundi ñu xëyaat dem liggéey jiwaat sunu famille ne fii kon nag li ñuy jànkoonteel ñun ñëpp ñoo koy jànkoonteel Touba assainissement problème la bu rëy boo xam ne li mu laaj dafa laaj état dugal ci loxoom dogalin woo xam ne du doon lu conjoncturel lu structurel lay doon maanaam lu sax lay doon dàkk ay solution yoo xam ne da ko fi éradiquer carrément du bokk ak loo xam ne maanaam des koy régler nii rek bu nawet jiwaatee encore ñu andiwaat ay solution bu nawet jiwaatee ñu andiwaat ay solution régler ko définitivement te mën naa nekk kon yaakaar naa ni dayoo Touba daal wax nañ ko mooy loolu dëkk bi nag boromam bi mu koy sanc jaamu yàlla moo ko fi indi woon képp leneen lu ci dolliku gannaaw gi la ci dolliku waaye da doon daw di làqatu ji ci barab diggante Daaru Salaam Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam ak ba fii mu agsi fii
ba mu fi duggee it li mu njëkk a wax mooy alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istighali bi furudin wa sunan sant na yàlla ci bi mu ko mayee mu mën a joxe farat ak sunna ne chakartuhu nag maa ngi koy sant moom yàlla li annahu qad saaxanii ndax moom womat na ma li watanin ci dëkk boo xam ne xat na faa maaxani ba ma duggee ci dëkk boobu ci laa teqali ko gàllankooru jaamu yàlla kon jaamu yàlla googu moo ko fi indi woon gannaaw gi dëkk bi di màgg ba économie rax ci leneen rax ci ba mu toll ci dimension bi waaye terewut moom zanafin bi laa dara la njariñ la lu àndut ak lor njariñ lu àndut ak lor nag moo tax fii nii sëñ Abdoulaye dégg naa ko ci waxtaan mu ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni ku dëkk Tuubaa say xéewal maanaam sa añ li nga sag lekk li ngay xéewloo aju ko ci sag liggéey sa àjjana yi aju ko ci sag jaamu yàlla loolu dégg naa Sëñ Abdoulaye Mbàkke di ko wax kon loolu li muy wund moom mooy ni fii nit ñi bu ñu góorgóorloo muy néew ak a bari nekk ci li ñu war a ne góorgóorlu yëngatu ni ñu war a yëngatoo yaakaar naa ne ay buntu dana dana ubbeeku waaye nag yëngatu googu moom daf ko def condition ndax bi xadril kat di taktasibul maali la wax nee na kéem sa coono nu mu toll taktasib ngay amee almaali. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. waaw ñu leen di fàttali rek ne yéen a ngi ànd ak ci seen émission Face à Mourides Info le président Amadou Touba Niane bi nga xam ne moo nekk tête de liste nationale de la coalition wax jëf fi ñu seqoon ak moom laaj fii ci Touba Aliya président ñu nekk ci régime bu bees moo nga xam ne que ni slogan bi mooy jubal jubbanti. muy ay baati wolof yoo xam ne que ni. am na lu muy wundu. yow nga nekk cosaanu Kajoor. yaakaar naa ne boo ko déggee dina am looñ ci war a mën a leeralal. ah jubal jubbanti man dama bëgg doon nit ku cohérent yaakaar naa jub moom bu dee ak njub alquran lu muy bari ak njuba ko tax a jóg njub moo ko tax a jóg leneen taxu ko jóg kon mel na ni doomu aadama yi sax njub moom mooy lépp lu ñuy def ngir ñu jub la mooy finalité bu ñuy yar suñuy doom it di leen jàngal lu ñu leen di yar ak jàngal li ñu bëgg mooy buñ koy jëfe nga gis ni ñii ñu jub lañ kon ku jubul doo mën a yor dara ci société bi munta ñàkk kon ñu yar nit ñi ci njub kon ku jubul nag ku jubul doo jubal jubal du leen lu dul jaar ci yoon woo xam ne wu jub xocc la mënees na ko waxaatee ne nen mooy ndéem dañoo ne ci société ay règle am fi ay texte de loi am fi yow miy jiite ñu dénk la dara li ngay def lépp nga dëppale ko ak texte yooyu bu dee finance publique la xaalis boo koy génnee nga jaarale ko ci yoon woo xam ne daañu xam ne yow mi buñ lay xool buñ lay natt dañuy xooli texte yi lu mu waxoon xool yow ni nga doxalee ndax ñaari dëppoo na bu dëppoo yi ñu ne yow jubal nga jubbanti nag weesuwut nga fekk loo xam ne dafa jaarul yoon nga fexe ba jooyanti ko mu mel ni loola sax nag ku responsable ba doon exemple ci service wala ci direction wala ci ministère moo mën a joxe exemple boobu nga xam ne moom daa fekk lu dëng mu am courage ne lii jaaduwut warta mel nii mu ne kon nag dinaa ko soppi jubal jubbanti boobu képp koo xam ne kii responsable nga war nga koo nangu képp ku nekk ci landerneau politique bi war nga koo nangu parce que boo ko nangu day mel ni yow bëggoo transparence day mel ni yow responsable oo donc théoriquement yaakaar naa ni kujje politique gi sax gisuma ci koo xam ne dina wax ni moom àndul ci jubal jubanti maintenant théorie saa yu amee ña ngay xaar la pratique boobu nag
ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir ñoom la ñuy nag ca loola léegi ndax ñoom ñoo moomee ña nga xam ne newoon nañ fi ñooña xaj na da ngay saytu lañ yoroon waaye slogan bi ñun ñu fi nekk la concerné maanaam sénégalais yeneen yi nga xam ne nekk nañ fi yor ay responsabilité ñoom la concerné kon man en tant que président mouvement politique et citoyen wax jëf nun dañoo ànd ci concept boobu ànd ci conceptu reddition des comptes nit bu la dénkee dénk la ci at app li ñuy wax ajalin musammam boo ci tolloo war na laa laaj bu la laaju sax war ngaa ñëw ne ko war nga maa laaj ndax jot na léegi ñu réglé kon loolu mënta ñàkk waaye nag li nga xam ne mënuñ koo bëgg mooy règlement de compte reddition des comptes d'accord mais pas règlement de compte moom du loo xam ne souhaité nañ ko donc ñun on fait confiance à la justice ci ne ñoom daañu doxal seen liggéey ci ni mu waree nga xam ni koo xam ne kii dañoo càmbar ba xool ci seen aqulay taala ne yow mii da ngaa def su boobaa ñu jëflanteeg yow bu dee defoo it ñu xam ni defuloo. jërëjëf président ñu gis nag ne bi àlandam ñuy jub campagne électorale. gis nañ son excellence le président Bassirou Diomaye Faye def ab sorte jàkkaarloog askanu Sénégal di ñaan campagne ak élection bu dal. ñu gis ci fan yi ay violence yoo xam ne mi ngi am ci déroulement campagne bi yow nga nekk tête de liste boo xam ne que ni doon nga wër yaa ngi wër Sénégal loolu ana ban gis-gis nga ci am. waaw tey nag may nga ma occasion boo xam ne dinaa wax ci ñaari biir benn bi mooy moom président li mu woote lu ma rafetlu la ndax loolu mooy cëram booy jiitee yow yaay dalal nit ñi booy jiitee yaay wone yoonub jàmm njaboot gi yaa leen di xëcc jëmale leen fi nga xam ne fa nga bëgg te bu pas-pas bi dëgëree ci yow rek ñëpp daañu la fekk si kon état dafa am responsabilité ci suuxat jàmm jàmmalaay laa ubbee sama campagne booba ba ma fa demee dama lancé loo xam ne lu am solo la mooy jàmm jooju daal di nett li sëñ Tuubaa bañ ko waxee jàmm lu mu waxoon dane gisuma lu ko gën fii gisuma lu ko gën fa ñu jëm ma nett li xiisab sëñ Malick Bassine Sy bi Senghor di wut réew mi daf ko waxoon ni ko di nga ci jot waaye soo ko jotee nag na nga ko def ni ab tool bi nag dana am ay garab bul ko dagg fa la nit ñi di serloo bu ñu jàqee fa la ñu daw jëm am na it ñu fa dëkk te yow ñooñu it di nga leen soxla mu ne ko loolee garab googee mooy màndargal kilifa diine yi ak kilifa yi aada yi ñu ñuy soxla lañ ci société kon na nga fexe ba ànd ak ñoom liggéey ne ko di nga fa gis aw deq ay tooy mu ne ko nag deq googu bu leen xeex ànd ak ñoom liggéey yàllaa leen def loolu ne koy di nga fa fekk aw jànj boo taxawee ci biti di ko séen boo taxawee ci biir tool bi taxaw ci jànj bi di seen tool bi ne ko mooy borom xam-xam yi universitaires yi sëriñ si nga xam ne dañuy jàngale ci ay daara ñiy jëfandikoo seen xel ne ko nag ñooñu it looy bëgg a def xam nañ ko loo def xam nañ ko kon nag àndal ak ñoom liggéey mu ne ko ñett yi soo ko yoree di nga am jàmm stabilité te boobaa nag naataange day ñëw xéewal day ñëw ndax bu xol yi féexee xel yi dal rek loolu day am kon loolee laa ubbee moom Diomaye mu wax lii mu wax nii benn message bi la ñëpp ñoo xam ne ñii ay esprit positif lañ ñëpp ñoo xam ne ñii ay bon esprit lañ dana war a fexe ba loolee ñu jàppale ko ci moom président
ba jàmm jooju am. jërëjëf. ma ciy dolli nag ni deuxième point bi mosuma cee wax waaye tey dinaa ci wax waaye fànn bi ma ciy waxee mooy nii am na fi koo xam ne dafa am lu mu fi waxoon ci kilifa diine yi muy wax joo xam ne ñu bari àddu nañ ci man jotuma ci àddu waaye ni ma ci bëggee àddoo nag nii la dama bëgg a fàttali moom mu ko bëgg a fàttali ak ñu mel ni moom que ni sëñ Tuubaa ak ay xalifaam ak yoonu murit dañoo mos a sonn ci wutu jàmm bu dee sëñ Tuubaa buy ñaan yàlla sax du wax murit jullit lay wax fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad ne ko ñu yàlla de ñooñu di nit ñi di jullit ñi ndéem mooy nañ la it bokkaalewuñ la ak kenn kon daal di ko wax ni ko ñooñu boo leen tegee seen yaram boo leen tegee seen cër du attan natt yu yi nga leen di teg innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li duxfin yatharu boo dematee feneen da nga di xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin aaral xeetu yonent bi ci bépp xeetu yi yàqu ak yàqute ñuy wax loolu de moo ne ci xeetu yonent bi lañ bokk boo doon taataan ci xasaayit yi muslimiina muuminiina ni mu baree da ngay xam ni moom nit koo xam ne kii da koo bëgg nit koo xam ne kii da koo noonoo te muy ab jullit daf koo xamut da koo jàngut dafa réer waaye su xamoon ni ko sëñ Tubaa taxawoo moom moomu ndax sëñ Tubaa jullit ñëpp la taxawoo kon du waxee noonu xoolal ma tey Matlabul Fawzayni daan fa kullu man chatamani aw laama képp koo xam ne critiqué na ma bécci ngeel na ma fa hab lahu tawbata may ko njéggal yow yàlla wastislaama yéwénal ay mbiram fa kullu man asaa dannahu biya fa liya xallib xalbuhu ya rabbiya ku ñaaw njort ci man sax wiññil xolam yow yàlla bugguta lor kenn buggut kenn lor ko wal takfi nii aza jamil alamin wal takfi nii na nga musal aza jamil alamin ci lorub mboole mbindee fi waaye wal takfihim azaya yaa rabbi amin musal leen ñoom itam ci sama lor yëpp laan Mbàkke da ngay gis kon Sëñ Tuubaa jàmm ni mu ko bëggee ak ni mu koy wëree ak ni mu koy promulguer lii wax dëgg mënoon naa ci def émission ba fajar ci xasaayit yi Sëñ Tuubaa jàmm ni mu ko soxalee yaa malikal mulk yaa man jalla an xawdi irham jamial wara yërëmal mboole mbindee fi loolu Sëñ Tuubaa ñëpp la bëgg ëmbal jàmm nga ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké bañ ko fi indee ab journal di ko fi liiral article boo xam ne dañ koo bind ca France ñëw wax ci seenu naqar ci jamono yooyu dane la ma leen ciy tontu laa bëgg ñu xam ko loolee moo ngelawayam firiwut ni naqariwut mu rite firiwut ni naqariwu ko waaye da doon wane yoon boo xam ne lim leen bëgg a wan mooy ni nun dee jàmm ñu gën a lu dul jàmm Sëñ Saaliw Mbàkke am na fi waxtaan woo xam ne pour ñu njëkkante waxtu bi ndax xam naa ne buntu bi nga dugg nii buñ ko toppee mën nañ ci leeral yu bëree bëri ndax mooy may daane rek foofu xamal leen rek ni ba ci Sëñ Saaliw Mbàkke kon yoonu murit képp li ma bëgg rek mooy ñooñee kookee ak ñoom àndal ak ñu mel ni moom ak ñu mel ni moom nañu fàttaliku ni yoonu murit daa sonn ci di wut jàmm te ñu ñëw rejoindre ci jàmm jooju ñu xam ne jàmm rek moo gën fii moo gën fële invite boobu laa leen di lancé ndax
koo xam ne mën na fajal boppam te fajalul boppam te ay sëriñam bu lu mën di xew ñu woote jàmm bu fekkente ne nit ki da nga am jom am ngor da ngay bàyyi xel loolu Sëñ Tuubaa kat fee mu nekkoon ca Mayomba te man ma demoon fa atum ren bii ànd ak caravane bi sénégalais bu fa taxaw boo jëloon cëru yàlla bi sax teg ko ne ci Sëñ Tuubaa nga def nga insaani yooyu rek nga indi ko sénégalais bi rek nga indi ko war na laa jaral moom Sëñ Tuubaa ngay gëstu ci moom tey wax ci moom lu rafet ndax ba muy défendre réew mi booba wax dëgg yàlla nun ñu ñëpp kenn néew boobu fàttewul kenn amul ku mu fàtte ci ñaan amul ku mu fàtte ci taxaw waa réew mi Sëñ Tuubaa da ngay dem ba baatub ngor ak jom da nga naan xaw ma ban baat laa koy appliquer parce que da nga koy xeeb 5 ans et demi Mayomba foofa wéet na ba naan laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidun raqibun atidun fil jazirati Mayomba maanaam di sant yàlla di ko jagleel ngërëmam su wéet ci ba di ko seeraloo raqib ak atid foofu fi jaziratu Mayomba sur l'île de Mayomba. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga ñuy fàttali suñu sang bu baax bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci jéego yim ci def ci wut wàllum jàmm fi ñu daanele suñuy kàddu rek tëje ko ndar képp ak émission bi bala ñuy def tàggoo bu dul tàggoo ndax dee nañu ne membre Hizbut Tarqiyyah nga dañoo bëgg nga boolewaal ko def ko tàggoo bu dul tàggoo yëkkati ñu ngeen xasaay goo xam ne ni yaa koy tànn ci lu tollu 7 minutes bu ko defee ñu mën ko tëjee yëkkati gi moom xaw ma ndax dinaa ko mën waaye li wër bu wóor daal mooy Hizbut Tarqiyyah moo ma defar ndax boo xam ne fak ndaw ca nga ko passé fukki at ak juróom def nga ko ci Hizbut Tarqiyyah te Hizbut Tarqiyyah amul génn dugg rek la am ba fii may wax ak yow nii dama jàpp ni li sëñ Yuusu di wax muhaajiri di Ansaar sëñ Blaat daan wax naan baatu yoon yoom dugg fi am ak génn amut lépp rek beneen yoon waaye incha allah rabbi son yi ñu ngi fi incha allah du dëgg incha allah leen koy bàyyi daal ba beneen yoon rek incha allah waaye na nga xam ni boo ma recherché ci YouTube rek di nga ma gis incha allah danaa la may it ab sura Lamin boo xam ne moom xaw ma sax jot nga ko amam déet waaye di nga ko mën a déglu muy bu kéemaane tam waaw loolu la jërëjëf mbokk yi yéen a ko déggandoo ci kàddu yooyu rek la ñu sof suñu yos di leen jox dig daje ci beneen invité jërë ngeen jëf